ñu koy faral di def dëddale daal li ma ci xam jigéen ak góor sëywuñ defuñ daal ñi ngi caaxaan nga dëddale leen ñu bàyyi loolu wala nit def lu bon nga dëddale ko mu bàyyi lu bon li muy def. sëriñ bi ñaan ñu dëddale boo seetee da ngay gis automatiquement ne dañ leen dëddale. da nga koy xam ci seet gi bu wér. kon seet moo war a jiitu ci lépp xanaa. nit booy dugg ci néeg faa nga taal lamp bi. ndax boo taal lamp bi mën nga faa gis gaynde loo fa gis yaa ko sa woon nga taal lamp bi. te booy dugg ci néeg dafa am caabi na nga ubbi soo ko dugg ci biir néeg bi lépp loo gis ci àdduna waatu bu wér mi na bi xaa am na bunt boo war a jaar yàlla sax doo jékki-jékki tëb rek dugg na allahu akbar commencé jóot da ngay dem jàpp ji ba pare nga jàpp ba pare bëgg a wax alhamdulilah ba noonu déedéet la nga may la xaamal ba pare kon lépp loo gis dafa am aw yoon mais am na ñoo xam ne am na mystique yoo xam ne boo leen bëggoon dëddal tey yow da nga am jafe-jafe yow loolu mooy am na ci benn secret boo xam ne du ma ko tudd mi ba léegi ci bool nga koy def taxaw ci bool sangoo mboolem kuy dund ci àdduna lekk suukar ak xorom jël sa tur yóbbu ko ci sëriñ billaahi la si laa ilaaha illa huwa mënu coow dara lekk suukar ak xorom laa wax de ku lekk suukar da nga lekk xorom pour nga xam ne yooyu yëpp daal kaaraange daal lu ko waaye jafee jar na ko kaaraange bi juutu nag lépp kaaraange koy def da nga jiital suñu borom ndax am na gàllaaj yoo xam ne dëgg-dëgg soo ko defee moom da nga gis muy fayu moom tëf di fayu. d'accord loolu gàllaaj yi yoo xam ne juru di wax ndax amoon na ci réew mi mais nag alhamdulilah yëpp wàññeeku na nag. ok dëkk bi weer ci ginnaaw tàngoon na lool tàngoon na trop. d'accord moo tax PM daal ne ko nit ñi gën a ñaanal. Adji Sarr dafa mystique lool nit ñi wax nañu ko ndax da nga koy dëggal Adji Sarr. bu ma sëggul woon lii mënut a demee noonu adduna bépp di la waxtaanee waxuma Sénégal kese koo xam ne amu ko 30 ans wala boo ko amee ca nga yam adduna bépp di la ngaawtee loolu kay am nga loo xam ko xamul dara daf loolu sëñ Fall ne diw moo gis am li muy diwoo. non attends dafa am ku ma mës a waxal mu ne dem na sax ci benn réew boo xamante ne bii maanaam ci wàllu fétiche Adji Sarr ci ay ñu koy ngemb dëgg ci wàllu fétiche est-ce que c'est confirmé. ma ne la Adji Sarr dafa am ñu ko ngemb ci wàllu fétiche parce que itam génnam bi réew mi dafa doy waar ba léegi amuñu ci. xam nga damaa jëlee téeméer nit damaa jëlee Sénégal mais adduna bépp ko doon waxtaan ba France di ko waxtaane dëgg la adduna bépp ku ñu waxtaane ci jigéen loolu am nga loo xam cat mooy làmmiñ digul kenn ci àdduna amul lu mënta yàq ci àdduna garab sax bu sëqee boo ko continuer di ko wax bu yàggee garab ga day ruus waxuma ak doomu aadama nga xam ne moom doomu aadama du dara kon moom dafa mystique rek mystique moom Bamba loolu moom xanaa deuxième wax bi la loolu moom leneen la ñuy wax lu dul Adji Sarr dafa mystique nag ku xam Adji Sarr xam Sénégal xam luy baatin xam na kii mystique na. Sonko jaraloon na leen ñuy ngemb Adji Sarr ci ay fétiche à l'échelle même internationale parce que il paraît que dafa am ay punkal yoo xamante ne bi dañoo nekkoon ci ginnaawam à l'échelle même internationale ay féticheurs yoo xam ne newuñu sax ci réew mi. waaw xam nga da nga koy dëggal fétiche ak lu mu mën doon ci àdduna. lii rek moo ko gën a ëpp doole. muy alxuraan. yépp mbirum saytaan la rek sayaatin la rek. ah bon waaw man jàng naa xam-xam ba jàng loo xam ne su ma ko xoon yow nga naan sëñ Bara xamoo lii wala doo ko wedd sax xam nga ma mais dina la jaaxal moo tax nag lu ko jar rek moo ko jar lu xew ak la tax mu xew ak loo am ak waxtu wu ne ak la nga war a génn ak la nga war a wax dam nga wax léegi ci sama jaas gi ñaari président ci Afrique laa ko mos a génne mun muy wax yow dañ koy xeex te kooku sax jëlaat na réewam tey ak ne jëlaat na réewam ndax dañ koo gañe mu demaat élection gañe waat président ba encore te moo jëlaat réewam encore mu ngi ci Afrique gii maa ngi koy nuyu ak Ousmane Sonko mii mystique lu ama am la mais am na mystique yoo xam ne bu amee faw accident yi dina bari ndax mystique day ëpp tëll yi sarax yu bari yi Sénégal dafa bari jinne Sénégal dafa bari jinne yoo xam jinne sayaatin dafay bari dafa bari jinne sayaatin Sénégal kon lu bari lii di xew mystique la lu ci ëpp yàlla dogal mais yàlla dina tekk di xool nit ñi bàyyi la ñuy def ndax ba yàlla bind àdduna ba léegi yàlla nga tekk ndax yàkkamtul kenn yàlla yàkkamtul kenn. Sëñ Bara dafa mel ni dafa mel ni question bi da nga ko ragal wala ñemewoo ci tontu carrément. parce que
bu ñu ne ay ponkal ñoo ngemb Adji Sarr ci wàllu baatin ba tey tontuwoo ci ba tey waxoo ci et puis pourtant xam nga ci dara lu tax doo ci wax. waaw xam nga tax ma ne la. parce que lii di raam nii ci nag bi ñag bi la jëm. mën na dama ne la gis nga Adji Sarr mystique naa mystique loolu kenn duuru ko wax Adji Sarr bu mystique doon du egsi fii. mais ponkal yooyu noonu xeex ak Sonko jaraloon na leen lool. ponkal yi ana ñu tey ana Adji Sarr tey Sonko li mu bëggoon am na ko jël réew mi teg ko ci yoon te alhamdulilah jël na ko te di ngeen ko teg ci yoon te am nañ ci moom yaakaar mais ñu doon xeex si Adji Sarr anañu li ñu bëggoon est-ce que am na li ñu bëggoon bu sottoon Ousmane Sonko day faatu sax moo gën a loolu laa la wax li ñu bëggoon di Sonko boo amoon day faatu. parce que alxuraan. allahu akbar. te xamuñu ne nguur yàllaa koy joxe. qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka man tashaa'u yàlla moo ne man sama borom maa xool ku ma neex ma jox ko nguur. nguur du lu ñuy fabriqué yàlla koy jox nit te bu koy jël ne da koy bëf neen bu ko jël ci yow jëlin woo xam ne da ngay dem ba tëdd guddi yeewu sax naan man est-ce que man maa nekk nii. ay noon di la fexeel boobaak tey nga génn ci tey bu dee ci wàllu baatin lan mooy gàllaaj bi gën a baax ci wàllu noon nga xamante ne bi say noon wax dëgg yàlla da ngay mucc ci ñoom. waaw bari na mbir noonu moom lu baax ci nit la ndax dina ko ci jom mais am na noonu yoo xam ne baax na ngeen jël seen maytundukaay. mooy seenu kaaraange bopp. ndax waradallahu la seen kafaru am na ci secret yu bari am na ci yoo xam ne moom du lu ñuy bind. waaw. maanaam loo bëgg a foofu. du lu ñuy bind mooy am na lu ma lay jox loo xam ne fii boo ko jëfandikoo yow boo jàkkaar sam noonu nii mu lenn kii sam noonu la mu lenn kii sam noonu la bis boobu problème fa mu am mais dangaa bëgg mu jëfur comme wax ni ku lay liggéey jàpp daa liggéey doomi faftan doomu faftan boobu am na lu ma koy booleel ba jox la ko yow boo ko sangoo nit day jëfur di wax def naa la nangam maa la liggéey def naa lii xabtal noonu la amee ci biir cuuraay boo xam ne yooyu yëpp daal bari na mu bari yoo xam ne liñ xam ëpp na li mu gàtt nga ëpp na 10 000. d'accord noonu nag lu am la ndax ko ne daj day muslu mais noonu bi gën a mag ci noonu mooy seytaane ku ne war ngaa xeex sa bakkan ba du la maan. d'accord mais nit day def loo xamante ne bii bu jàkkaarloog noonam du am jàmm. te tamit nit mën na def loo xamante ne bi sëñ Bara bu tëddee dina nelaw ne kenn mënu ma liggéey est-ce que parce que souvent nit ne kenn mënu ma liggéey te fekk tegu ko ci dara mais est-ce que nit mën na def gàllaaj goo xamante ne bi bu tëddee day nelaw xam ne carrément boo ko liggéeyee du jàpp. ma am naa secret boo xam ne boo ko defaloon nit bu ko jël ci man bala may ak këram lu mu gàtt oto bu nu bu ne day toj bu dee oto la yor. lu nga xam ne mystique am na waaw. pour nit am protection totale am na lu am la yow léeg-léeg nga gis mbir boo xam day am xam nga bomb comme tàkk sa kaw déyoo loolu lan la lu dul gàllaaj am na ñoo xam ne mën nañu mooy tul te pourtant boo leen doon bal duñ faatu. donc lépp gàllaaj la. waaw protection la. am na gàllaaj joo xam ne boo ko defoon tey bu fi nga nekk nii bu naroon tàkk da ngay génne pare mu soog a tàkk wala fitna fu mu am fitna yow du la fekk yow da ngay dem ba pare mu soog nga dañ la ko nettali rek mais doo mës a gis fitna nga ne fekk yaa ko fekke moo nekkoon ci place mu nar a am problème wala coow wala lu nar a génn wala nangam da ngay dem ba pare mu soog a am doo fekk dara lu du jàmm. d'accord moom lépp ci gàllaaj rek lépp. temps yi ñu bari ñu ngi jànnaxee ñu bari ñu ngi jaxasoo ci wàllu loo xamante ne bii gëm naa ne expérience bi nga ci am expérience bu rëy la wax dëgg yàlla parce que ñun aussi suivre nañ la ci àdduna bi à travers sa ay voyage